ba salaamaaleykum wa rahmatullah. bisimilah rahmaani rahim. ñoo ngi sant yàlla sa borom bu baax a baax bi ñu dimbalee ba may ñu fekkee ak tal di siyaare ni ñu ko baaxoo defee Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi. di siyaare tamit Serigne Amdi Modou Menda Fall di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. di siyaar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di siyaar suñu buntu borom digal Fall ak kilifa Baye Fall yëpp. di santaat ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñu ànd mu di liggéeyu ahlu zikrullah mu di liggéey boo xamante ne ay ndaw yu ànd la di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall di ko jaarale ci tur yàlla wi. ñu tàmbalee ko woon di gëstu mag ñi di leen topp ci tur yàlla wi ngir gën a xam fu ñu teg suñu tànk mu am lenn ci liggéey bi loo xamante ne dañ ko tuddee woon teral mag ñi. mbooloo mi nag comme ni ñu ko waxee rek daanaka ñi ciy nekk ñëpp dañoo bokk ci mbooleem kër yi nekk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ndax liggéey la boo xamante ne rek yemul fenn te it fas ñu ko yéene yemale fenn mbooleem kuy tudd yàlla foo nekk ci kër maam Cheikh Ibra boog foo mënti jokk fas nañu yéene fekk la fa jébbale suñu addiya sàkku ci yow ñaan gannaaw ba tur yàlla moom fépp la ko saa borom def moo tax ñu koy sàkku. ñoo ngi fii nii tey nag ci édition bi nga xamante ne mooy édition 2022 ki teral mag ñi ci première phase bi comme ni ñu koy leeralee ndax ñaari phase dañ ko fas yéene def première phase bi mu ngi tàmbalee Mbour démb daanaka Thiès fa lañ xëyee ci Baye Moustapha Thioune ak Baye Cheikh Fall Madaaru tey ji ñëw fii Diourbel fekk suñu baay yu baax yi ñu ngi dend ak Baye Masali Thiam mu dend ak Baye Bassirou Ka ak Baye Modou Mar Baye Moustapha Mbaye Baye Matar Kend ak Baye Udoon Ndiaye ñooñ ñi nga xamante ne ñoom lañu fas yéene jébal kàddu gi ñu leeral ñu bu ñu jugee fii nag deuxième phase bi comme ni ñu ko waxee moom mooy doon borom diggante Sam Fall Touba Sam Touba Fall ak Touba Mbacké ci mboolem magi taalibe bi fa féetee kon tey ñu fas yéene jébal kàddu gi rek magi taalibe bi dañuy jox Baye Massali Thiam moom mi nga xamante ne comme ni ko mbooleem magi taalibe bi toogee fii wax ne moom mooy seen jëwriñ mu ubbi liggéey bi xam naa dañ ko doon sàkku rek gannaaw ba liggéey moom tur yàlla moo ko tax a jóg te tur yàlla moom lu mu tijji rek loolee day barkeel kon ñoo ngi koy sàkku bu ñu ko mënee dimbalee rek yëkkam ñu maanaam tur yàlla mu seddale ko xolu mbokki taalibe nga xamante ne ñoo toog di teewlu liggéey bi waaw ñoo ngi tubaab bu baax a baax. Allah auzu billaahi mina seytaani rajiim la hawla wala quwwata illaa billaah barkeb Cheikh Ibra Fall barke borom digal loolu sëñ Cheikh Fall Baye góor mi nga xam ni lii ngeen di dabu ci noonu ñu mooy ko jëmbat ci noonu ba muy dox bañ di ko suuxa tey ba muy meññ bay tàbbi ba ñëpp mën cee jëriñoo ci suñ jëmm ji ak jëmmi ñii nu toogandool xam naa da ngeen maa dikke ngekte nag te binduma ko waaye nag lu ma ci juum rek ñu jéggal ma ko nuy ñaan ci doole sëñ Cheikh Fall nag yàlla bu ci benn jamaj am lu ci jamaj nag da ngeen di xam ni ci matadik doomu aadama moom la sama matadi waaye du lu ma yéene ndax jiital gii ngeen ma jiital kat wax dëgg yàlla xam naa wala fool ngeen ko waaye man rëy na ci man lool waaye nag te ngeen ko ci yoon it nag lu waxantee dëgg ndax bu ñu doon xool jataay bi tey bu dee at maa leen ko pëlee loolu ngeen wax it ba ngeen dëgg donte benn fan it maa leen ko ci jiitoo te booba tey it bàyyeeguma ko kon ba tey wax ngeen te def ngeen li ngeen war a def suñ ci ndigal ne leen saa boo defee li nga war a def day tax nga am li nga war a am te nag gii ngeen ma ci teral ma ci jiital ma ci sant naa ci yàlla bu baax waaye sant naa leen ci ndax fi ne lu waaye teral la nit rek daa fekk nga mu toll noonu ci waaye fi mu ne kenn ku nekk am nga loo yëg sa bopp loo xam ni koo yëgati ko ne da laa neex rek am de sëñ Sambay waaye nag loolu naka jekk yoon yi moom loolu la baaxoo ginnaaw bu ñu jógee ci sëriñ bi dem ci magi taalibe yi dem ci soxna yi dem ci ñi nu jiitu loolu dana tax yoon wi dox te dana ko doxalit nag ndax loolu lañ fi fekkoon kon noo ngi ñaan teraange ji ngeen ma teral noo ngi ñaan yàlla ñu ci defal lu kawe suñu njort ñun ñëpp waaw barke suñu Cheikh la tey Cheikh lay lañ ko tuddee woon ci jëmmi jamono
boo masaa di gaa yi ba sa bëgg a tàmbali si kër si bu fekkee ku mel ni mën nga fa wala keneen koo xam ni ki daana xam nañ ko ci benn dañ naa la jógal Cheikh Lay booba noonu lañ ko daan wooyee jógal Cheikh Lay nga nekk fa di barkeelu ba gaa yi ñëw daal di yëkkati kuréel bi wax dëgg yàlla lépp lu ma ci masaa fekk ñoom jibi daan ko def tama fekkee ko te ñi fu ñuy war a dem bu ma ko fekkee daanañ ma boole ca ñi ñuy tànn ngir ma war a ànd ca groupe ba ca la ma ci daan fekkee nag laa wax waaye la ma ca fekkul nag moom kaw ma ca dara daanaa bokkit ci kuréel bi nii ginnaaw bi ma demee ba yàlla wëlbati ma moo tax sax ma far continuer ci benn bii may def muy Cheikh Lay bii waaye daanaa bokk ci ñi ko daan def di aw musuma dëbbe nag waaye daanaa aw moom te it musuma aw bañ génne ma waaye bu ma ba mu demee ba yàlla nag moo mën a wëlbati nag ma daal di continuer man ci sama benn dematuma ci kuréel bi def ko muy sama jël ci sama wàll li ma ci moom di ci doxalit sama kem te laayil kattan donte dama ci juumit maa moom sama yéene maa moom sama bëgg xam naa ba ma ko dalee defe naa ni juróom-ñaari at yu mat njëkk maa juddu moo gën a yomb njëkk ma koo def ci yoon wi ndax ba ma koy wax booba daanaka juróom benni at yu mat amuma ko booba maa nga dëkk bu ñuy wax Daaru Dimb dama daan ut potime yu ñetti dërëm yi bënn ko for koog laax kayitu ciment fa bëbali wuñ bënn ci fa keesu carton bi bu almet def ko micro xam nga gone moom lu muy foyee ñaara rek bu ko toppee rek bu demee ba ca biir rek dafay am lu ci suñu borom di namm waaw xam naa nag loolu ma ko daan def mu defuk bëgg ci man moom la ma yàlla tappaseeg moom may dem ba toll ci fii ma ci toll nag sant naa ci yàlla bu baax nag wax dëgg yàlla ndax xam naa ni wax dëgg yàlla am naa ci teraanga joo xam ne ji nag wax dëgg yàlla xam naa ni baat bii moo ma ko may moom ginnaaw bi sëriñ bi ma ci sëriñ bi jàppalee am naa ci teraanga de moom yàlla teral na ma ci moom sant naa ci yàlla bu baax ndax mbir boo ca demee ba am ci say doom bay ami sët ba say sët naa la maam ba say sët am na ci yoo xam tey sax boo leen joxoon soxna mën nañ ñoo takk soxna samay sët yu jigéen moom am nañuy borom kër kon loolu xam nga sant yàlla mënu ko wees kon loolu sant nañ ci yàlla bu baax kon mën nañ sant naa ndax lépp looy def ba am ca ay tuut tànk rek loolu yàlla moom wàccoon na ak yow ngay dem ba gis sa say sët ba say sët bu dee jigéen ñi am na ci ñu am borom kër bu dee góor am na ci ñu boo leen joxoon soxna boo leen ci jàppalee lu mu néew ko bari rek ñu yor soxna si kon loolu ba tey sant yàlla mënu ko weesu nag ndax lépp looy wax ba wax ko lu mat juróom-benn fukket yu teg ndax juróom-benn fukket wax dëgg yàlla suñu borom moom dina am lu mu la ci boo ci nabee rek daal suñu borom am lu yum la ci feeñal baa yum la ci defal sant nañ ci yàlla bu baax a baax a baax sikkar si nag benn bii ma def léegi ñu naan benn Cheikh Lay lañ ko tuddee woon dañ naa la wax jógal Cheikh Lay bindimee ba ca biir it amoon na sikkar boo xam ne bii régal yi lañ ko tuddee woon régal yi saxaar la woon koo xam ne gii da daan dem ba tàkkusaan mu jaar fii booba da daan yor ay jën waaye régal yi lañ ko tuddee woon kon jàpp naa ni moom moo doon tur wi